bi am na xaside boo xam kenn du leen ko wax dafa leen ne sa doom bu julliwul fajar waxtaanal ak moom wax bu dëgër bu julliwul tàkkusaan waxtaanal ak moom wax bu dëgër non bu julliwul tisbaar du mas bu julliwul tàkkusaan nag rendi ko bul ko sang bul ko suul fu ñuy suul tilit Sëñ Bamba ko bind ne boo deful loolu yow ëllëg bu keroog yow ma xiyam yow di nga jàkkaarloo sa doom ci waxtu yooyu mu tëb ay Gana Messere rek yéen ñëpp laa leen wax mafia bi dañ koy toj ku nekk dem fen yi arrêté ñu dem ci dëgg nous sommes à l'heure du verseau toog ci télé bi di fen rek ratatatat déedéet dem leen ci Serigne Bamba propagande bi doy na ay propagande Sëñ Touba on n'a plus besoin de ces propagandes mensongères da ngeen naan xale yi murit nii lay mel murit du fen murit du naafeq Sëñ Bamba nii nit ñi di daanu leer di wax ay miracle ci Jésus le miracle jeex nulard que vous êtes bato ba ca Gabon Sëñ Bamba gore waaye tubaaba ñitte ak yelleefam dafa taxoon ci bato bi ñu xaalal ko place spéciale boo xam kenn du fa dem kenn du fa dugg ak daal kenn du fa def dara fa la doon jullee kañ la Sëñ Bamba julli ci géej secret yi foog ñu génnee ko kañ la Sëñ Bamba julli ci géej Sëñ Bamba lu mu wax sama julli géej gi sama julli géej gi la wax ci bateau bi y avait une place spéciale dédiée au cheikh pour l'heure de ses prières et l'invocation sa méditation si Sëñ Bamba si ci kaw bateau bi la julli ci biir bateau bi tubaab def ko prisonnier ba pare ak yelleefam mu respecté ko en tant que guide religieux Sëñ Bamba bind ci xasida ne sama julli ci géej ga ñu ne Sëñ Bamba dafa julli ci kaw ndox di ay sénégalais wóop bi muy dem ñu koy yóbbu exil si prisonnier bi yéen man xam nga lu ma métti Rasulullaay bi ko yàlla di teg mission bi da ko yóbbu Yatrib xale yi jël ay xeer dóor ko ay xeer ba damm bëñ bi mu dawati dem dugg ci roche ba sonn ba nelaw ci tànku Ababacar ba jaan gi natt Ababacar muy ñaq ba moo yore Rasulullaay ak ay yàlla yónni ay jargoñ ñu ñëw ndëg yónni ay loolu léegi ngeen bëgg ne Sëñ Bamba yàlla teg na ko lu mu tegul kenn te Sëñ Bamba di géwal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du saaba du taalibe géwal Sëñ Bamba ne la ànd ak xaddiim xam ngeen luy xaddiim kuy xëy di cof di dellu maanaam ab jànk kuy ñëw di bindu kër Muhammad maanaam yàlla na ma Rasulullaay nangu jël comme jànkam ay waay Muhammad maa la bëgg jàpp si nga jël ma comme sa jànk loolu ko Sëñ Bamba ñaan moo tax mu ne ànd ak xaddiim Rasulillah man la jànku Rasulillah man la mindaanu sallallahu alayhi wa sallam ngeen bëgg ne tey kooku ëpp grade Rasulullah ngeen bëgg ne tey kooku bu yàlla taxawoon moom mais où êtes-vous qu'est-ce qui se passe wala da ngeen foog ne yéen a ñu gën a xam Sëñ Moustapha Saliou Mbacké jërëjëf moo grand jërëjëf dinaa wax ndax foog nga wax newoon naa leen bés bu ma duggee ci wax ji rek di ngeen xam ne man réeroo maag dara Serigne Moustapha Saliou Mbacké dara moo tax yu bëri dum ci nangu dugg ci ay sujet bi nday dawee bàyyi daw ñëpp daw Sëñ Moustapha taxaw jël ay responsabilité rek la leen jóge Casamance ñëw kasoog fépp fu ñu ma jàpp Sëñ Moustapha taxaw jël ay responsabilité toog lépp Sëñ Moustapha koo koy sëriñ koo xam adduna boo jaaxle mu fekk si la koo xam adduna bu sa poos bënnee mu ciy def ñu dàq ma enseignement ma wax ko mu ne la ñaata la 195 000 calculer leen 2009 ba 2012 ko dajale teg ko sa loxo kooku faalewul Sénégal
kooku faalewul Macky Sall dafa am intérieurement am dafa calme. moo tax tout le monde était étonné waa ji nu muy def ba résister déedéet j'ai quelqu'un derrière moi te c'est sëñ Moustapha Saliou te démb la jël ay responsabilités am ci loolu ndax dañ dem wan ko samay vidéo yàq seen bopp. Mbacke jërëjëf yow de meloon ni ñoom ay dóor ak ay diil ñàkkoo ci moo tax kenn ñemew la kilifa yu bëri fekk nañ ma sa kër ñu ngi ci ñàkk kerse yëpp ku ci mel ne moo jóob de Koura day ñëw di raaw ñu ne ko na fi jóge ay narkat lañ si ay fenkat lañ ñoom ñëpp ay franc-maçon lañ.